asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñaar ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru ndeyu koor dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci altine ji rafetul ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji te aji des ji tey tuub jëm ci moom astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi salallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci ab julit muy tongu mbokkam lu ëpp ñetti fan ñuy daje kenn ku nekk di du mooyu moroomam ki gën ci ñoom ñaar nag mooy ki njëkk a nuyu moroom ji xadis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam laa yaxilu li muslimin an yahjura aqaahu fawqa salaasi layaal yaltaqiyaani fa yucridu hada wa yucridu hada wa gayruhuma alladi yabdau bisalaam rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom-benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-benn yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fukki simili ak ñett gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yu toftal fanweeri saa di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin